asalaamaaleykum waa Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar leen balaq di delluwaat rek ci njàngatu bés bi incha allah njàngatu bés bi ñu ngi koy déroulé ci li sunu mbokk boobu waxoon sa mbokk bu baax muy Oustaz Modou Fall waaye wax na dëgg di ne Tijaan warut a am complexe ci ne Tijaan nga waaye noonu it lay valable ci ne murit it warut a am complexe ci ne murit nga laayeen bi noonu waruñoo am ci ne ñoom ay tijaan lañu ci ne ñu wax ko waaye nag boobu day fekk nga xam ci li nga nekk day fekk nga xam ci li nga nekk waaye koo xam ne dafa nekk ci loo la ci dara te gëstu ko boobu nag mooy erreur bu mag bi su ko defee nañ ci bàyyi xel lañ cay bàyyi xel mooy li nga nekk fexe cee xam dara su ko defee rek complexe du dugg waaye soo ci xamul dara nag complexe mooy ñëw nañ ci bàyyi xel à moins que nga dëkk feneen am na ñoo xam ne moom mën nañoo wax ne ñoom mën nañoo am complexe ndaxte luñ ci lu ñu nekk kenn xamul lan la xamuñu ndax biine bu bees la xaw ma waaye maa ngi ko doon gis benn waaye di ko waaye lu jar a jàngalaat la wahhabisme nouvelle tarixa au Sénégal waaye lu jar a jàngalaat la waaye li may wax mooy wàllu googu ci suñu góor ci góor gu tedd gi doa alayhi rasul ci li mu nekkoon jub la nekkoon Ahmed Tidiane lay di sax ak mag ñeneen ñi mag ñi dama leen a miinul nag waaye ñama ca xam naa leen ba noppi ak ñeneen ñi ña xam ne ci gëstu lañ nekk ci wàllu googu waaye ni ngi ciy déggee rek ci ne ñoom ñëpp ci njub lañ nekkoon wu ne ba ngay jàpp soo ci gëstoo dara doo ci am complexe moo taxoon ngay dégg góor ga di ko wax fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida lay ndeysaan wérdu bu ne boobu da ngay am li nga ciy dégg xam nga góor gi wérdu la wax waaye yoon bi la wax ndaxte wérdu ba moo yore yoonu murit wérdu murit gi moo ko yore am na ñoo xam ne xamuñu sa wérdu murit lan la tudd ñooñu il faut ñu am complexe ci Modou Fall il faut ñooñu am complexe il faut ñooñu am complexe de gëstu bu ñu ca la ñu nekk boobu mooy problème bi ña nekk ci tijaan nga xamuñu sax wérdu gi nuñ koy defee ñooñu il faut ñu am problème encore de priorité te boobu jaru ko shawehun intama ila al jilani aw intama li ahmad al tijani góor gi nee na ñu ñëpp ci njub lañ nekkoon is kulluhum qataan ala shababi ñu jar a bàyyi xel la ñëpp laa wax ci njub lañ nekkoon ba am lu ñu am fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbi bu murid bi bàkku ne ñoo fi gën kenn xamul xam nga lu tax li El Hadji Malick waxoon sawfa tara idan jalal xubaaru afarajun taxtaka amil imaamu lay ni caan am imaam da nga xam kon du fii ca kaw la jarul yàqamte danañ xam ña gën ak ña gënul waaye li am rek mooy yow la nga nekk gëstu ko xam ko su ko defee rek doo ci am complexe xam nga ñooñu ci njub lañ nekkoon ku ne lu ko werante ci suñu jamono fa kulluhum yad'ul muridina ila taati rabbil xarsi xaysuma jala ñoom ñëpp laa wax maanaam seen ñi leen toppoon ci njub lañ leen doon woote ci njub googu mooy topp yàlla suñu borom kon problème bi jeex na kon bu ñu kenn reyati ci googu di ñu waa ahlu bidaa xam nga lu tax si Ahmad Lo moom setal nañu nee na góor gu tedd ki Sëñ Tuubaa ci sunna la nekkoon ku ne xam na ko moo ko wax
kon boobu jeex na bu ñu kenn reyati bu ñu kenn reyati ndaxte seetal nañu moo ñu seetal bistiqaamatin fala tashrar ahad minhum wala tunkir alayhim ahad kenn ci ñoom nangul ko yàlla la ko yàlla jox kenn ku ne ci ñoom góor ki kenn xamul lan la waaye wax na dëgg kenn ku ne nangul ko la ko yàlla jox